ne kon aljuma ji mën naa doon aljuma ji mujj ci weer wi di weeru rajab daanañ ci leeral njariñ lii nga xam ne nii rekk la ñëwee ci téere boobu di Kanzun Najah wa Surur ak yeneen ci téere yi gaa yu baax yi ñu ne koo xam ne aljuma ji mujj ci weer wi daa bàyyi rekk ba imam ba toog ci kaw minbar ba te xutba gut waxtu bi ñu noddu rek mu daal di wax ahmadu rasulullah muhammadu rasulullah wax ko fanweer yoon ak juróom 35 loolu day nee na ku ko def at moom yi nga ko defee da nga ci bari wërsëg lool da nga ci dolli ko wërsëg lool te doo ko ñàkkaat ci at ma noonu lañ ko waxee. bu bëgg suñu borom tàkkale la ak ñàkk sa giirug dund déglul bu baax secret bii ma lay jox ndax secret bi képp ku ko def si bisu àjjuma bii ñu jëm insha allahu rabbi yow suñu borom tàkkale na la ak ñàkk yow lu des si sa dund wallahi lu wér la te doy waar ñu koy wax sirru rasulillahi da ngay bàyyi ba bisu aljuma na nga ko partagé nag ndax say mbokk julli jot si ndax lu baax kenn du ko yamale si sa bopp da ngay bàyyi ba bisu aljuma le 23 bii di ñëw nag lu la xasee romb déwénati rek da ngay bàyyi ba bisu aljuma nga sol lu weex wala nga sol lu rafet te sell yow demal si jumaa ja nga fexe nag teel a dem ndax nga mën a seen imam ndax secret bi doo koy def da ngaa war a seen imam nga bàyyi ba imam commencé xutba waaye du fekkee jigéen ñi nag ñoom dañuy dégg kàddu imam rek baax na su ko defee nga bàyyi ba imam commencé xutba nga jàkkaarloog imam di ko xool di wax ahmadu rasulillahi muhammadu rasulillahi ahmadu rasulillahi muhammadu rasulillahi sa xel nga koy wax nag sa xel nga koy wax ba muy 35 fois insha allahu rabbi lii soo ko defee wallahi lazim suñu borom tàqale la ak ñàkk yow da ngay yàkkamte at mi delsiwaat ba nga defaat ko ngir say may gën a yokk waaye moom ñàkk dootoo ko dégg fenn sa dund secret baa ngi noonu ku ko jëfandikoo yàlla na barkeel wa